kon nag ñëpp dañ koo seetaan ci loolu ñun danañ jug taxaw def ci lañ ciy def. sëñ Khadim barke sëñ Touba. sëñ Khadim est-ce que mën nañoo xam jamono ji fan la Assane Diouf nekk. waaw Assane Diouf nii ñuy waxee bi ñu ñëwee ba taxaw buntu këram fekk mu ne ci yim ne bi ñu fëggee buntu bi. ci yim ne mooy yan ci yim ne jaasi la génne yaa ngi dégg. ci yimu ne mooy yan ci yan ngeen ko fekk mu nekk. ci yimu ne mooy maanaam émission bi yooyu muy def. di saaga nit ñi ok d'accord. loolu la def. après dafa génne jaasi bu génne jaasi. bi mu génnee jaasi ñu jàmmarloo moom duma ko. mu daw. ah dafa daw. waaw bi ñu dóoraat ci la daw. bi mu dawee dafa jéggi seen kër dafa sësaloon ay tool yi. waaw tool yi boo ñëwee ba stade amul bari fu mu jàkkaarlool. foofu la dëkk dafa sësaloon ak tool yi. seen waa kër ak seen waa koñ xamal ñu ne tekkiwu fi dara. tekkiwu fi dara anam ngeen jotu leen ko jàpp. non dafa daw. dafa daw rëcc bi mu rëccee police ci la intervenir ñëw. daal koy jël. ok. mi ngi ci wax ak police jamono ji ñoom ñoo ko rawale. ñoom ñoo ko rawale mais buñ ko bàyyi woon ñun kenn waxatu ko. waaw. ana ban kàddu nga mën a tënkee pour jeexal sa waxtaan. waaw kàddu bi ñuy tëjee daal mooy. lii daal mbir la moo xam ne nii. alerte la bu leer naññ. boo xam ne daal ci ñëpp ñuy mën a dégg nañu xam ne mayuñu kenn. nga songu benn seetu Seexul Xadim. rawatina nag kii di Serigne Bassirou Mbacke moom Cheikh Abdou Khadir di porte parole murid yi mayuñu kenn ku ko songu danañ la fekk fa nga ne dal sa kaw. waaw jërëjëf Khadim loolu mooy sunu kaddu di leen sant di leen gërëm. jërëjëf Khadim jërëjëf. kon nag Choulal dégg nga ko noonu information la boo xam ni it mënul ñàkk il faut ñu dem jëli ko di gërëm bu baax a baax Tidiane Diop nga xam ni moo ñu teewal foofu ci Géejawaay di wax ni it information bi duñ ci yem déglu nañ Khadim waaye it Zik FM daf koy topp bu baax a baax. incha allah rabi ak suñu correspondant